Auzubillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki réew mi mbokki àddina bi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di dikk ak yéen rek ci benn xew-xew boo xam ne fan yii yëpp moo lëmbee Amérique di nit ku ñuul di américain boo xam ne nii faat nañ ko ci anam gu doy waar, anam gu métti, anam gu ñaaw nga xam ne kuy nit am yëg-yëg méttud lu nga ko ñaaw lu nga ko ñu bëgg nag ñëw ci waaye ngir waxtaan ci dañuy dem ba États-Unis dalal fa sunu kilifa di nit ku baax di borom xam-xam di jàngalekat di imam ñu bari ràññee ko ci Amérique muy imam Mouhamed Ndiaye. Imam Mouhamed Ndiaye nekk imam foofa ci Amérique danañu wax ban état la nekk di fa jiite di jàngalekat di def ay waxtaan yu am solo àdduna bépp di ci jëriñu di ko bége moom lañ bëgg incha allahu taala dalal ko tey ci Oustaz TV ngir mu indil ñu ay leeral ci li nga xam ne moo xew foofu noonu le ca États-Unis dañ koy dalal rek bàyyi ko mu nuyoo bu nuyoo ba noppi mën na yóbbaale laaj bi mooy imaam naka nga nuy dellu silee ci li nga xam ne moo xew foofu noonu le ci Amérique ñu gis ko ci vidéo muy lu mat ba ñeent policier tiim kenn di ko fitnaal xoj ko muy woote wàllu ba sedd guy jaare ca ñàkk bakkanam ba fan yëpp ay manifestation yu bari am ci ba tey jii léegi rek maa ngi gis manifestation bu am foofa ca New York mu mel ni état yëpp mi ngi yëngatu nan nga nuy dikkalee ci xew-xew bi ak lan moo waral ñu faat ko ci anam gu mel noonu incha allahu taala gannaaw loolu ñu ñëw ci sunu beneen laaj incha allah yaa imam tafaddal mashkura. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أستاذنا ويا شيخنا ñu ngi lay ziar di la fay nuyoo di wàcce suñu bopp ci sa kanam yow yaay suñu ustaaz yaay suñu kilifa yaay suñu cheikh suñu boroom dogal na ci mbaaxam ak ci kàttanam ñu ngi fii ci état bu ñuy tudde Indiana buñ ko doon nataal dañu naan état yi mu gën a jege wala dëkk yi mu gën a jege ñu gën ko xam Sénégal muy fu mel ni Chicago wala fu mel ni Ohio. Indiana def naa fi lu mat 19 ans fi mu nekk nii suñu boroom dogal ñu fi jiite juma ju ñu dippee Masjid al Haq ñu gën ko xamee ci al Haq Foundation def nañ fi plus de 16 ans yore juma ji waaye def nañu Amérique moom def nañ fi 20 ans di fi jiite ci jàkka yore nañ fi itam daara alxuraan bu ñuy jàngal ay gone ñu fi mokkal alxuraan di fi wàcce daara ji fi mu toll ñu ngi compter lu toll ci 300 élèves wala lu ko ëpp laaj bi nag ni nga ko laaje jamono bi fii ci Amérique ñi ngi dund naqar ñi ngi dund tiis ndax lii ñu gis mu am fii ci Minnesota ci dëkk bu ñuy wax Minneapolis muy capitale ba ñun xam nañ ko ndax man sama wàllu bopp dëkk na Minneapolis pendant 1 an balaa may ñëw fii ci Indianapolis la fa am mooy mbokk mi di nit ku ñuul turam di George Floyd ci jamonoy ngoon lu mel ni 20 heures daanaka mi ngi waaj a timis mu dugg ci benn bitik doon fa jënd cigarette daal la doon jënd mu joxe nag benn billet wu $20 billet wu $20 la joxe bi mu ko joxee ni dafay jënd cigarette waaye borom boutique bi mu ko xoolee gis ni lii faux billet la mu ne ko yow de li nga ma jox faux billet la man de xaw ma ci dara dañ ma ko jox noonu rek ci saase borom boutique bi daal di woo police ñu ñëw matul sax juróomi minute police yegg si ba ñu ko génnee daal di koy menotté bi ñu ñëw fekk ko mu toog ci otoom am ñu mu nekkaloon ñu génne ko diri ko menotté ko forcé ko daal di koy pamte sànni ko ci suuf yeew nañu loxo yi ñaari ngi te tànk yi ci gannaaw mënul yëngu loxo yi yeew nañ ko kii nag doon policier bi kenn ci ñoom ñëpp di ay nit ñu weex kii doon saay-saay boo xam ni moom
ci ay jëfam gis nañ ni dafa bañ nit ku ñuul mu jël oomam ak ni oom diise ak sa diisaayu yaram teg ko ci loos wi moom George ma ngay yooxu ma ngay tinu ma ngay saraxu mënutuma nooy dem na bay woo yaayam ndeysaan di ñaan ndox kaddi na ba sedd fi mu nekk ba sedd fa mu tëdd waa ji door a teggi tànkam ñëpp gis ni loolu moom ak tayeef la dëkk bi nag Amérique daanaka état yëpp lu toll ci 20 état fi mu toll ña ngay manifester ña ngi koy naqarlu ñi ngi koy mettitlu ndax dañoo gis ni racisme dañagul ci àdduna bi ba tey dañagul ci dëkk bi ba tey te mbir la moo xam ni lu ñu war a waxtaana la yaa oustaz mbir la moo xam ni lu ñu gën a war a bàyyi xel la seet naka lañ ci indee saafara ngir balaa ëllëg muy indi lu yees loo xam ni gis nañ ko altine bii passé te gis nañ ko ay yeneeni yoon ñi ngi fàttaliku suñu mbokk jullit Amadou Diallo nii lañ ko boome woon ca New York roose ko ay bali fetal yu baree bari ba mu sedd fa mu tëdd def nañ ko ñeneen ak ñeneen loolu daal mooy tontu ci laaj bu njëkk bi incha allah. macha allah yaa imam Muhammad jërëjëf defe naa laaj bu njëkk bi tontu yi leer na te it am na solo di delluwaat rek di masaw bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy dund fu ne ci àdduna bi rawatina ñu nekk foofu noonu la ci Amérique ci métit bi nga xam ne nii ñu ngi koy dund ci jamono yi ñu toll ci li ñu def mbokk mi. waaye beneen laaj bi mooy lu mel nii bu amee defe naa état ba nga xam ne nekk na fa am na ñu ko jiite waaye tamit Amérique moom itamit am na ku ko jiite lan mooy réaction autorité yi gannaaw bi nga xamee ne mbir mi xew na ndax mel na ne maa ngi doon gis ci manifestation bi ñuy wane ne Donald Trump discours bi mu def bégloowul ñi nga xam ne ñoo am naqar lan mooy discours Donald Trump ba bégloowul ñi am métit état bi mu nekk tamit autorité yi fa nekk yan dogal lañu jël ci waa ji gannaaw bi mu defee njombel yi wala sax gannaaw bi ñu defee njombel yi ndax du moom kese. jërëjëf yaa oustaz jërëjëf ci laaj bu rafet bi dégg nañ ko bu baax mbir mi bi mu amee mi ngi am altine bile weesu ba mu amee ca Minneapolis li nga xam ni moo gën a merloo doomu aadama yi mooy yéex gi ñu yéex teg loxo ki nga xam ni moo def jëf ju ñaaw ji ndax dañu gis ni lii bu fekkonte ni nit ku ñuul moo ko def wala mu def lu ko jege sax moom balaa muy sëqat yoon teg na ko loxo dugal na ko ci kaso waaye ñu gis lu mel ni loo xam ne amul benn naatable dañ ci teg bët ndax vidéo yi leer na ñu toog altine talaata àllarba alxamis ba aljumua ñu koy door a teg loxo ngir manifestation yi nit ñi def loolu moo gën a metti nit ñi ci wàllu autorité yi gis nañ ni maire bi nga xam ni moo nekk Minneapolis muy un jeune maire moom mbir yi bu mu amee naqarlu na ko donte tubaab la wax na mer gi mu ci mer te moom ci boppam dafa wax ni kii dañ ko war a teg loxo waaye xam nga fii moom procureur moo yore mbir yi comme na mu demee Sénégal maire bi mën naa wax waaye procureur mooy def lu ko neex procureur ba tubaab la mu xaar lu yàgg ba am pression ñu door a jël waa ji teg ko loxo te li ci gën a metti mooy teg nañ ko loxo wante li ñu ko tuumaal mooy ñi ngi ko tuddee fii manslaughter maanaam waxuñu ni meurtre dëgg la deful meurtre prémédité nee nañu tayu ko la mu def tayu ko waaye xëy na meurtre la boo xam ni par accident la kooku mooy manslaughter meurtre par accident loolu daal lañ ko teg loxo mu gën a metti doomu aadama yi fi nekk nit ñu ñuul yi fi nekk ki nga xam ne nag mooy njiitum réew mi mu di Donald Trump kàddu yi nga xam ne da ko cee wax nit ñi gën koo naqarlu mooy dani manifestation yi nit ñi di def
bu ñu ko arrêté wul continuer di taal dëkk bi di ko yàq kon militaires yi dinañ commencer di tirer seen kaw xam nga wax jooju du waxu njiit du waxu kilifa ndax bu fekkee yaa jiitee am réew ñëpp nga njaboote leen boo gisee yenn ci doomu réew mi di def ay kawteef di def ay njuumte am na kàddu yoo xam ni boo ko waxoon tey xëy na di nga leen defal di nga leen dalal wante di wax ni bu ñu continuer di taal dëkk bi militaires yi dinañ tàmbali di tirer seen kaw loolu mooy waxu njiitu réew mi ñi ngi ñaan yàlla def fi jàmm ci Amérique def ko ci àdduna waaye yaa oustaz boo gisee nit ñi di génn lii yëpp dafay delluwaat ci mbiru coronavirus boobu ñu doon wax boo gisee ñu naan wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa ndax George Floyd mi nga xam ne mbir mi dal na ko nee nañu bu yàgg ba tey liggéeyul amul liggéey ndax corona bi lépp tëj na mu ñàkk liggéeyam xam nga nit bu ñàkkee liggéeyam lu ne mën na caa am ñii di génn di taal dëkk bi ñi ngi dugg ci ay magasin di sàcc yére di sàcc or di sàcc jama dëkk bi daal ñi ngi koy yàq fu ne te lii lépp maanaam tëj biñ leen tëjoon ci biir kër yi ngir corona dafa mel ni dañoo révolté wu génn léegi la newoon ci biir xol yi mer ga ñu dencoon ci ñaari weer yi wala ñetti weer yi passé dafa mel ni mer googu la ñuy door a wasin yàlla nañu yàlla musal ci musiba corona musal ci musiba pexe noon pexe seytaane pexe doomu aadama loolu daal la ñu mën a wax ci ñaareelu laaj bi jërëjëf. macha allah jërëjëf yaa imam Mouhamed Ndiaye macha allah leer na ñaareelu laaj bi tontu bi leer na te itamit indi nga ci njàngat yu xóot yu am solo bokk na ci rek mooy lu mel ni bu dalee ci askan population boo xam ne yaa leen jiite defe naa am na discours yoo xam ne nii war na jug yu leen di defal mais pas yu yokk seen mer muy ni nga ko waxee ci mairie dëkk ba ak ci procureur ba ku ci nekk discours yi nga xam ne nii tenir na ko ak dogal yi procureur yi jël wala tuuma yi ñu wax ne moom la ñuy toppee waa ji mel na ne des naa defal askan wa waaye yooyu yëpp bu jàlloon ki nga xam ne mooy njiitu réew mi nga xam ne ñoom ñëpp moo leen yilif bu génnoon am discours beneen bu mu tenir defe naa dina defal askan wi waaye bu génnee di wax manifestation yi bu continuer militaires yi dinañ tiire ci seen kaw mel na ne loolu yokk na meru nit ñi ba nit ñëpp profitoo ci génn wane seen mer beneen bi it li nga jeexalee maa ngi ko doon wax bi ma gisee ci sama xel bi ma gisee vidéo yi ci ginnaaw ma ne mel na ne nit ñi tamit tëj gi ñu leen tëjoon dañoo mujj sonn ba lu mel ni occasion la ñu génn fu daale seeni tànk xoolaale tamit mbedd mi lépp di delluwaat ci corona bi comme ni nga ko waxee macha allah am na solo mais laaj bi may jeexaleeg yow rek xam naa ay ndénkaane lay doon yow en tant que imam yàgg foofu di waxtaan ak askan wi àdduna bépp di ci jëriñu lan ngay delluwaat di ko ñaax ñi nga xam ne ñi ngi dund foofu nekk doomi Afrique rawatina ba ci ñiy dund foofu nga xam ne tey doomi réew ma lañ ci seeni kayit wala sax ñu juddoo fa lan nga leen di dénk ci situation yu mel nii doore ko ci corona beeg niñ ci war a dundee fii ñu toll waaye fitna bi nga xam ne yeewu na te xamuñu fu muy yem lan nga leen di dénk ngir ñu mën cee dund ci ñaari xew-xew yi muy corona beeg di mujj xew waaye tamit racisme gi nga xam ne mi ngi foofu noonu la ñu yàgg koo dund yan dénkaane nga leen di dénk ak kàddu yooyu tàggatoog mbokk yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci Oustaz TV yaa imam Mouhamed Ndiaye. jazakumullah xayr ya oustaz laaj bi am na solo xanaa dañuy delloo suñu bopp dolloo mbokk yi ñu déglu rawatina ñi dëkk fi Amérique ak ñi dëkki àdduna yëpp képp koo xam ni doomu aadama nga di nit ku ñuul di nit ku weex di arab ku mu mën a doon dañ leen di delloowaat ci alquran bi ci jiitu donte situation bi metti na ñi ngi ci ay jafe-jafe
nañu leen fàttali waxu suñu boroom subhaanahu wa taala ba mu naan wa man yattaqillah yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min xaysu la yaxtasib wa man yatawakkal ala allah fa huwa xasbuh. nit ki jafe-jafe bu mu mën a nekk rek na fàttaliku ni solution bi mooy ragal yàlla, mooy ragal suñu boroom. ndax yàlla nee na képp koo xam ne ragal na ko moom suñu boroom moo ko dig ni dina ko génne ci bépp jafe-jafe bu mu nekk. yamul ci loolu mu ni dina ko wërsëgal ci ay bunt yoo xam ni fooge wu ko woon sax. donte situation bi metti na, ñu bari ñàkk nañu seen liggéey, wante bu fi ragal yàlla jóge, bu fi diine jóge, bu fi ngor jóge, bu fi humanité jóge, pas-pas yooyu buñ ci delluwaatee rek dinañ gis ni ci diir bu gàtt suñu boroom dina wëlbatiwaat situation bi mu doon lu ñu gënal. ñaareel bi yaa oustaz mooy bu ñu gisee racisme tey mooy ni rek dañoo delluwul ca aaya ba ca alquran mu di jullit bi muy kudul jullit. buñ leen fàttali woon lii waxi suñu boroom ne ba mu koy wax kàddu gi leer na, jëmalewu ko woon ci jullit kese waaye du ko jëmale woon ci doomu aadama. ndax ci aaya bi waxul yaa ayuha allazina amanu waaye dañu yaa ayuha nnaas, yéen nit ñi, képp kuy nit, ku weex ak ku xonq ak ku ñuul ak ñëpp ci aaya bi la ñu dugg. yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda allahi atqaakum. yéen nit ñi na leen bir ni ñi ngi leen sàkk ci góor ak jigéen, mu di suñu baay Aadam ak suñu yaay Hawa. ci ñoom laa leen sàkk, def leen ngeen doon ay xeet yu bari, def leen ngeen doon ay doomu aadama yu baree bari, ngeen wuute nag. wuute googu li tax yàlla def ko mu ni li taarafu, ngir ngeen mën a xamante, ku nekk mën a xàmmee sa moroom ni kii fii la jóge, kii fii la jóge. waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. ngënante nekkul ci der bu ñuul wala der bu weex. na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ci xutba ba mu mujj a def, taxaw na jàkkaarloo ak saxaaba yi, jàkkaarloo ak jullit yi, xamal leen ni nit ki nga xam ni arab la gënul ki dul arab, ki dul arab gënul ki nga xam ni moo di arab. nit ki nga xam ni nit ku weex la gënul ku ñuul gënul ku weex. mu ni gënante ci ay jëf la ak ci ragal yàlla. discours bu mel noonu buñ ko jëloon tey ñu def ko ONU, buñ ko jëloon tey ñu def ko ci palaas yi gën a mag ci àdduna, ni lii mooy njàngalem lislaam, ni lii mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon defe naa ni ñun doomu aadama, ñun jullit ba ci kudul jullit sax dinañu mën a dëkkandoo ci àdduna bi ànd ak harmonie, ànd ak salaam, ànd ak cofeel, ànd ak mbëggeel ci biir doomu aadama yi. te jafe-jafe yu mel nii nga xam ni aw xeet dafay yaakaar ni moo gën beneen xeet, kon yu mel noonu dina fi jóge. ñun nag li nga xam ni dañ koy dénk suñu waa réew, di ko dénk suñu mbokki jullit, rawatina nit ku ñuul tey ci kaw suuf. ndax xam nañ ni bu ñu nee racisme du lu bees. racisme dana dellu ba colonisation, racisme dana dellu ba ci esclavage. ba nga xamee ni nasaraan yi daan nañu jugee Europe ñëw ba Afrique, tey jii ñun Sénégal xam nañ ci lu bari. ndax béréb boobu ñu tuddee Gorée tey nga xam ni am na fa bunt boo xam ne ñu ngi ko tuddee porte sans retour, bunt boo xam ne képp ko fa jàlloon dootoo dellu si waat Afrique. mooy sa tumuranke, mooy sa toskare. buntu boobu xam nañ ko tey. kon ñun xam nañu luy esclavage, xam nañu luy colonisation boobu tey gis nga la mu bàyyi suñum réew, la mu bàyyi ci réew Afrique yu bari. bàyyi na fa loo xam ni tey complexe lañ ko tuddee. tey ku ñëw Afrique bu fekkente ni sam njàngum alquran la, ba tey ji gis nañ ko ci daara yi, xeex gi nga xam ne ñu ngi koy xeex daara yi, di xeex alquran, di xeex l'islam, jël école française yi teg leen ci kaw,
di làkk tubaab di sol ni tubaab boo ñëwee tey mel ni tubaab di wax tubaab ñu yëkkati la ca kaw fonk la boo ñëwee tey di jàng alquran yore daara ñu tuumal la wàccale ci suuf loolu yëpp complexe la te bu ñu delloo ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man taallama alquran wa allama ki gën ci yéen tey jii bu ñu doon tànn président Sénégal dañuy war a dem ca daara ya ñu indi ustaasu daara ñu ko yaa doon président ndax yooyu yaa gën ci réew mi bu ñu doon tànn ay ministre dañu waroon dem ci daara yi jël ustaas yi ni leen yéene doon ministre ndax yàlla ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni yéen a gën ci nit ñi waaye tey gis nañu ni ñu doyadalee alquran faliyaazu billah gis nañu ni ñu doyadalee alquran gis nañu ni ñu doyadalee sëriñu daara ni ñu doyadalee l'islam loolu kon li nga xam ni moom la ñuy fàttali jullit bi di ko fàttali nit ku ñuul di ko fàttali doomu adama en général mooy nit ki li ci jiitu mooy na ragal boroomam ñaareel bi mooy na fonk boppam gëm boppam xam moom mooy kan xam li ko yàlla jox fonk diineem ndax boo fonkul sa bopp kenn du la fonk boo li nga xam ni moom la yàlla terale muy lislaam bu fekkente ni yow da ngaa jël lislaam teraloo ko kenn du la teral kenn du la fonk kon nañu delluwaat suñu diine delluwaat ci alquran fonk kilifay diine yi fonk magi lislaam yi magi diine yi defe naa ne bu ñu ko defee xam suñu ay valeur xam ñun ñooy kan donte nit ku ñuul nga nit ku weex du la gis mukk di la xeeb bu fekkee da nga fonk sa bopp nañu jàngal xale yi jàngal leen seen diine mu jiitu ci ñoom nekk base bi bu ñu jógee ci loolu bu ñu mokkalee alxuraan bu ñu leen di jàngal français nañ leen ko jàngal ñu dem université am ay diplôme yore seen liggéey bu kenn dem ci kenn di tàllal loxo di saraxu di yalwaan ni ko président africain yi di defee ni ko réewu africain yi di defee di tuutal seen bopp ci kanamu tubaab di tuutal seen bopp ci kanamu nit ku weex lii rek moo tax racisme di continuer lii rek moo tax ñuy néewal doole nit ku ñuul di néewal doole africain di néewal doole jullit ñun ñoo am li gën ci àdduna mu di l'islam nañ ko téye nañ ko fonk te buñ ko defee inchaa allahu taala ndam la ñuy am fi dunya wal axira yàlla nañ ko yàlla defal wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin macha allah jërëjëf imam Mouhamed Ndiaye ñu sant ko bu baax a baax gërëm ko mbokki topp Oustaz TV seen mbokk Makhtar Sarr tey mu dalaloon sëriñam soppeem imam Mouhamed Ndiaye di borom xam-xam bu ñu rafetlu xam-xamam di imam di jàngalekat ñu bari ci àdduna bi di jëriñoo njàngaleem rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis di topp ay waxtaanam rawatina ay xutbaam yu am solo macha allah ñu sant ku baax a baax gërëm ko xew-xew bi nga xam ne moo xewoon foofu moo tax tey ñu dalaloon ko ci Oustaz TV indi na ay leeral wax mbir yi nan la amee ni mu xewee gannaaw bi mu xewee ba noppi tamit autorités yi nga xam ne ñoo nekk foofu ci Amérique yan discours la ñu tenir yan dogal la ñu jël yooyu yëpp dikk na ceeg nun waaye fi mu jeexalee ëppati solo muy dénkaane wane ne solution bi nekkul fenn fudul ci yàlla ci ragal ko ci wéeru ci moom ci dellu ci moom waaye tamit ñun ñëpp ñu xam ne ay doomu aadama lañ kenn gënul moromam bu gënante dee am rek mi ngi am ci ragal yàlla loolu defe naa ñun ñëpp déggandoo nañ ko bu nu dundoon ñun ñëpp lislaam dund waxu yàlla sunu borom subhaanahu wa taala defe naa nit du bañ moromu nitam ba di ko faat ngir ne ci xeet wi la bokk man ma bokk ca xeet wale dafa ñuul man ma xees wala dafa xees man ma ñuul bu ñu déggoon waxu yàlla ji nga xam ne moom la imaam fàttali muy nit ku ñuul gënul ku weex gënul ku ñuul ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla yàlla bi mu nu bindee def ñu wuute dafa def loolu noonu le ci coobaree moom sunu borom waaye nekkul wuute gi ci bind ak xeet yi nu bokk moo tax ñu gën waaye ki gën ci nun mooy ki gën a ragal yàlla macha allah ndénkaane yooyu am na solo di am mbégte lool ci déglu ay waxtaanam di am mbégte tamit lool ci dalal ko tey ci Oustaz TV di ko jaajëfal bu baax a baax imam Mouhamed Ndiaye jërëjëf wa jazakumullahu anna xayran wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu